Bougane def na sortie démb. noo gisee sortie bi nga xam ne def na ko. def na conférence de presse de. Bougane nag wax na lu bari ci régime bi ak biñ fi toogee ak léegi. léegi nag Bougane day yow xam nga ne saa yu waxee nga xam ne Bougane mii moom amul ay argument. Bougane daal saa yu waxee nga gis ne day roy Ousmane Sonko. Bougane saa yu waxee nga gis ne kii tappalekat fërewu ko kaw maanaam tappalekat bu mag a mag a mag a mag mooy wax. Bougane saa yu waxee nga xam ne ku niil mooy wax maanaam xam-xam moom sero. xoola génn Ngagne Demba Touré bi rek ni mu gàccaalee génn Bougane ci politicien bu ne da ngaa soxla réew mi. Ngagne Demba Touré nii nga xam ne fanweeri at lay sooga am. génnam bi gàccalee nii génn Bougane gàccalee nii génn Pape Djibril Fall ñoom li nu war a def mooy jàng du weesu nan wuti xam-xam gouvernement bii ma gis opposé wu ko xam-xam da faaw nga am xam-xam di am ay argument yu wér am xam-xam mais ak réewandeeg ak pànk loog di jaay ak xamadeeg ak réew di jéem a jaay ay arrogant fii Sénégal yëpp a arrogant dama lay wax rek barke Serigne Touba xoola fii Sénégal yëpp a arrogant sa dignité nag moo la du permettre rek nga toog di wane sag arrogant Bougane na arrêté opposé wu kenn du ko defee nii opposé wu ay argument lañ koy defe defe naa li ci Ngagne Demba Touré wax jërul la koy dellu si waat Ousmane Sonko dañoo ñëw ñoom 2014 samp ab parti ñu leen di jaay doole ñu ñëw dem Ousmane Sonko nekk député ñu weesu loolu di wan ci taxawaayam Assemblée nationale taxawaayam bu dëggu te jub yaa ngi may dégg loolu Sénégal yi sukkandiku ci Ousmane Sonko dem ba mën a fal ay mairie falaat ay député yoo xam ne moo leen campagnal fal leen yaa ngi may dégg ci biir loolu Ousmane Sonko ñëw ba tey mu fal président de la République loolu ay argument ak xam-xam ak di opposé wu di ko teg ci ay débat d'idées moo koy mayee yaa ngi may dégg bu nguur gi defee loo xam ne yow bu doon yow a neneen nga koy defee expliquer ni nga xam ne bu doon yow a noonu nga koy def bu fekkee li nga wax bu doon yow a noonu nga koy defee moo gën a jub loolu da nga commencé di convaincre ay nit ndànk ba sa message bi tasaaroo mais opposé wu de su ko defee nii ko Bougane di defee de génn yor sag arrogance ak sag réewande te moo fay ñi mu yoreel ay jooni te moo lijjanti loolu moom waxuma la dara yow entreprise su Sen TV xaaral tuuti ma àggal yow entreprise su Sen TV rek ku ko mënta seere barke Serigne Touba Sen TV jamono bii may wax ak yow ku am xam-xam nekku fa ku am crédibilité nekku fa déedéet yaa ngi may dégg ay Ahmed Aïdara fa nekkoon yaa ngi may dégg ay Sëñ Saliou Gueye fa nekkoon ay Abdoulaye Mbaw ay Abdoulaye Mbaw ay Cheikh Omar Talla yaa ngi may dégg maanaam ña fa amoon crédibilité nga leen doon gis ñuy débat di ko teg ci maanaam xam-xam yépp ak ay argument yu leer seetaan na Oustaz Assane Seck moom nee na moom Bougane dictateur bu mag la nee na moom maanaam boo toogee di def émission li ngay wax bu ko enregistré wut mi ngi lay message di la recadrer di la wax li nga war a wax yaa ngi may dégg nga xam ne tey ñii mu koo xam ne nga war a am sa indépendance ci moom laa la mais gis nga ne defu ko moom gis nga ne defu ko xam nga par exemple xam nga Walfadjri tey soo demee Aliou Sow lim fa nekk lépp état bi lay défendre état Macky Sall lay défendre ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi woon biir Walfadjri di défendre état Macky Sall doonte ay tappale lañ ko doon défendre mais am nañ ci indépendance yaa ngi may dégg Cheikh Niass ci boppam saa yu waxee nga xam ne APR nekk ci xol bi rawatina Amadou Ba mais est-ce que tee na Moustapha Diop di wax dëgg yi mu war a wax est-ce que tee na Mame Birame Wathie di wax dëgg yi mu war a wax est-ce que tee na Pape Matar Diallo gis nga ko moom tamit élément Sen TV la woon li ma lay wax ci Bougane li ma lay wax ci Bougane rek ak keneen ku dëggu ki Diop nu mu tuddati taalibe sëñ Moustapha Sy bi nu mu tuddati kii
maa ngi koy fàtte ku dëggu la nii ndeysaan kii Jóob man damay fàtte tur yaa ngi may dégg léegi ab site internet boppam la yor dinaa koy faral di Mansour Diop xoola est-ce que xam est-ce que lii ma gundaa fi maanaam bi ma la dalee lii ma la léegi élément yi soqi koo seen TV est-ce que lii ma la gunnaa fi ku amul niveau pourtant ñi ma la fi lii mal ñëpp dañoo am niveau bu ñu wax dañ leen di diglu parce que xam-xam la ñuy wax mais ñan ñoo fa des fi mu ne ay Kader ay Ndey Faatu Njaay ay borom bopp yu rëy yoo xam ne seen bopp yi xaw ma cox a ci nekk xaw ma ay neefare mbaam xaw ma lu ca nekk sëñ xoolal léegi moom Bougane yaa ngi wax léegi di jël référence ci waxe Ngagne Demba Touré ji mais tamit dañu gis ne moom à tout moment comme créateur de richesse daal lay def boppam maanaam koo xam ne da ngay jël nit ñi di leen def ay boromi xaalis parce que yow xam nga nan la ñuy wutee xaalis donc war na jël réew mi tamit nañu ci wax comme ci defagul ñun de ñi doon liggéey ak ñoom ñi doon liggéey mi ngi employé ay nit dal loolu chaque jour loolu lay wax moom comme yi critiqué sax da ngay dégg que da ngay dégg lim lay wax mooy sa gardien ngay fay ak diw jeex na man nag damay fay nangam ak nangam yow Bougane sax boo déggee ni muy waxee xam ne dafa xeeb néew gi doole dëkk ba gën a riis ci àdduna boo fa demoon am na ñu am doole am ñu ko amut Bougane ci waxinam rek da ngay xam ne dafa maanaam dafa ku beew la est-ce que fan yee sax waxu fi ne bu jotoon ci réew mi ku ne Bougane nañ ca teg sallallahu alayhi wa sallam waaw waxoon na ko fi kooku des na ko joxum réew bu dee géyu dani kooku des na ko joxim réew Bougane na wuti jabar sedd baa ngi ñëw te bàyyi caaxaan yi na bàyyi tappaleem yi politique dee su ko defee nii politique xam-xam la ak ay argument yu leer yaa ngi may dégg mais nii muy opposé woon nu ñàkk crédibilité nii maanaam wax yu ñàkk solo wax yu suufe yi muy wax nga xam ne moom ay waxam mooy weddi waxam Bougane waxam bu ne rek day weddi waxam Bougane mi fi taxawoon ne 54% yi ci la bokk moo taxawaat bërki démb ne Macky Sall la ñu tooñ moom mi ñu jalax booy yi nga xam ne mënu loolu du Bougane mu wax fee weddiwaat boppam fii ndax moom nee na ci 54% yi la bokk te xanaa xamoo ne Bougane boo ko bëggee xam dëgg xam nga kan mooy nawle Assane Diouf ñooy ànd de est-ce que xam nga ne Bougane boo bëggee xam kan mooy Bougane dëgg xoolal Assane Diouf ñoom ñaar ñooy ànd est-ce que gis nga Assane Diouf jamono yim ci bëree ay saaga torop ci la Bougane ñëwee entre moom ak Pastef mu wax fi ay couleur booyi Pastef yi génn communiqué di ko recadré mu ne ku ma ku kii ma xaañ sa nangam taalo rek yaa ngi may dégg Bougane daal boo ko bëggee xoolal Assane Diouf benn lan rek fi mu ne Bougane li wér te wóor mooy élection yi passé même bu fekkoon ne xool bi jàppale Amadou Ba nekku ci bu gëmoon ne maanaam Khalifa Sall dana am doole moom lay jàppale maa la ko wax parce que Assane Diouf Khalifa Sall la doon jàppale ak Barthélémy Dias te yow gisaan nga ne fan yee Barthélémy Dias recevoir na Bougane Gueye gis nga ne fan yee Barthélémy Dias recevoir na Bougane Gueye dañ yaa ngi may dégg affaire u Sen TV affaire u même tappalekat yooyu jugoon fan yële ci affaire u Masalikul Jinaan bi gis nga Barthélémy Dias ak kii am na lu ci Cheikh Bara jot a jund yaa ngi may dégg mais li ma la bëgg a wax mooy Bougane Gueye moom boo bëggee xam mooy kan Bougane moom boo bëggee xam mooy kan xoolal ci Assane Diouf maanaam Assane mooy Bougane ay Assane looloy dëgg coalition bu bees bi nga xam ne taxawal nañ ko alliance pour la transparence et ci élection yi nga xam ne ci lañ jëm ndaka nga gisee coalition bi day gis naa ci Khalifa Sall gis naa ci Bougane Gueye gis naa ci Anta Babacar Ngom gis naa ci Maître Iras Diouf gis naa ci Pape Djibril Fall gis naa leen daal ñu def seen ay Thierno Bocoum tappalekat yooyu maanaam coalition ñoom seen coalition buñ bëggee mu gën a yomb rek nan ko tuddee coalition tappalekat yi dañoo sérieux ci liñ nekk de non ñooñu moom ñi ma la liimal nii moom amut ku ci sérieux
kii nag laa xamagut Thierno Alassane Sall daal laa xam ne sérieux na moom man nag dégguma fu mu ci bokk. mi ngi ci. mi ngi ci. bu ma doon mooma nag na ci génnaat. Thierno Alassane Sall ñoom liñ bëgg. maanaam Thierno nekkul Alassane coalition boo xam ne dañoo ànd pour dem ci élection yi mais coalition la boo xam ne li ñu bëgg mooy transparence ci élection législative yi ñu jëm maanaam na élection yi procédure bi ne lépp na leer ñoom loolu la ñu bëgg. Thierno Alassane Sall bi ñuy jàppal Pastef ak Sonko yooyu jërë boroom xam-xam la te dëggu na te ku jub la. na fexee bokk ci liste Pastef bi maanaam na fexee bokk ci liste bi nga xam ne parti pouvoir bi moo koy teg. maanaam moom na fexee coalition parti pouvoir bi ndax ku dëggu la gëw ma ne warkat la. man loolu laa gëm. mais Thierno Alassane Sall ak ni dëggoo ak xam-xam bi nekk ci moom na maytu tappalekat yi. tappalekat yi gis na nin fi def Sonko. gis na maanaam yeeweeg wàllu bin àndee ak taxaw gis na fi mujj ak Sonko bin ko fi kii fii di xeex ak moom di teg ay injustice ya gën a metti ci moom dañ ko yéene woon ñoom booba taxaw ak wàllu ña nga taxaw nale naan booy bi dafa waane nan ko tëj nangam yaa ngi may dégg te bañu ànd di xeex bañoon injustice ak bañoon yenn loi yi nga xam ne day maanaam day salfaañi àq ak yelleefu doomu aadama yi dëkkee réew mi moo taxoon ñu àndoon di xeex mais gis nga ne bin xeexee ba kenn ku ne am say député yi tam sa bopp nga toogaloon fële ci Assemblée nationale bu dee booy bi moom comme rupture la woote ak anti système bu dee taxawoog wàllu lan ca xalaatoon mooy nan ko sàkkal pexe na dee ci kaso bi moo tax loi administrative bi gis nga ne ay bin toogee fii di waxoon naa la ko gis nga ne booba ay Barthélémy Dias ak ñu nga doon génn di wéqu ndax àndun ci woon parce que liñ bëggoon mooy Sonko moom ak lu mën a xew na dee ci kaso bi booba ñoom seen programme mooy nan jël Diomaye tëj ko 15 ans nan jël Ousmane Sonko tëj ko 20 ans kon nag Thierno Alassane Sall na maytoo dugg ci yu mel noonu ku am carrière politique la ku jub la kenn mënu ko waxal ak ndëngte ku jub da ngay seet ña jub nga ànd ak ñoom bëy bu bëggee mucc day ànd ak moroom yi bëyam Thierno Alassane Sall man jàpp naa ne bu duggee ci ñooñu yaakaar naa ne la ko cay fekk du ko ci neex ndax coalition boobu moom coalition tappalekati réew mi la rek. mais man dafa am lu may. te li ñuy def du ci am ndam. ci coalition dama ci gis waa APR. man dama bokk ci ñi gëm ne APR moom fi mu toll nii. sénégalais yi lañ amal affaire. parce que liñ fi def. képp ku mën a tourner àndaat ak ñoom. man dama jàpp ne tamit sénégalais yi nga défier. loolooy dëgg. maanaam yow yaa jàkkaarloo woon ak APR bi leen tey. tey nga ne da ngay àndaat ak. ci ay jëf yi ñu def ndax gis naa fa kii saw lu mu tuddati. Abdoulaye Seydou Sow ak Abdou Mbow aussi. ak Abdou Mbow gis naa leen fa. waaw ay ñoom Masalik ñëpp ña nga fa. gis naa leen fa. léegi yow ñooñu kon liñ defoon yow daal kon tiire woo ci benn leçon sa yoon nekku ci. maanaam ñoom liñ ñu bëgg a wax mooy ñooñu liñ fi jot a def ci ay ñaawteef ci njombe. liñ fi jot a rey ci xale doomi jàmbur yiñ fi torturé gis naa fi bërki démb koo xam vidéo bu ma jot boo xam ne gone gon jàpp la ay ponkal téye ko summi mbum mi di ko toqal ay sondeel yaa ngi may dégg léegi ñoom dañoo bëgg a wax ne kon APR ak ñaawteef yooyu ñu fi def yooyu yëpp seen yoon nekku ci ñoom bu fekkoon ne moo tax ma ne la ñooñu coalition tappalekat yi la li ñu wax bu doon dëgg ci ñoom seen coalition boobu du nangu APR di ci bokk nan waxante dëgg bu doon dëgg la ci ñoom du nangu APR di ci bokk mais comme ay tappalekat lan ñu ànd di tappale faaw ñu ànd ndax ñoom ñëpp ay tappalekat lan yaa ngi may dégg loolu mooy problème bi mais man li ma la bëgg a wax mooy Thierno Alassane Sall bu fekkee bëgg naa mucc man su ma doon moom du ma dugg ci coalition ak tappalekat yooyu ndax moom kenn xamu ko ci ay tappale gis naa ne bi mu fi duggee ci APR yaa ngi may dégg gis nañ ne jub ak dëggu ak bañ a sàcc moo tax Macky Sall dàq ko xawma dafa démissionné woon sax xawma waaye daal jub ak dëggu moom ak bañ a salfaañe dara ak bañ a sàcc dara moo ko tàqalee ak Macky Sall moo ko tàqalee ak Macky Sall loolu daal laa mën a wax kon man nag su ma Amadou Ba nouvelle responsabilité créé na parti bu bees de tey kooku ci kanam tuuti dana am lu ko day ndax rapport yi ngay gis ñu koy saytu rapport public yi 94 milliards yi yaa ngi may dégg
29 milliards yi Prodac yi turam a ngi ci yëpp kooku moom na taxaw foofu rek Yérim Seck nekk ci bopp bi di ko gëmal yoo xam ne du ma sa am di lekk ab xaalisam rek su fekkee ne noonu la bëggee jàppee adduna limu Amadou Ba limu sàcc na ko dajale teg ko à côté Mimi Touré de àdduna na dem gisanteeg booyam yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk impôt et domaine na suturaal boppam delloo lim jël moom laa ko gën a gisee ta noppalu ji moom Amadou Ba est-ce que jegewul sax at yi ne ku ko am dootoo bokk ci ay élection jege na ko moom koo xam nga ne noppalu balaa maa ñëw ci réduction de